ngay député à l'Assemblée nationale ndaw yi ba am ay soxla yu bari te Médina tamit soo xoolee bëri na ay mouvement te ku nekk rek yaa ngi tiré soo côté ñu def ay actes citoyens yow ban plaidoyer nga ci war a mun def wala lan nga ci war a mun def ci ministre de la jeunesse toogee pour ndaw yi gën a jëm kanam. waaw loolu mooy wax ministre bi feebaru ndaw ñi ci Sénégal ci Dakar ci Médina ak Plateau waaye baax na aussi mouvement associatif def li ñuy wax les assises du mouvement associatif à la Médina am cahier de charge am tableau de bord ndax docteur lu mu ay su xamul sa feebar mënu laa faj waaye man bu dee am na bés yooyu dinaa ci participer en terme de moyens dinaa ci participer ci xalaat te dinaa ko gàddu yóbbu ko ci ministre ndax am na loo xam ne éducation la am na loo xam ne santé la am na loo xam ne environnement la am na loo xam ne xëy na sa dépassé na ministère partenaire la pour collaboration loolu nag su fekkee ni tëgguñu ko association bu jóg da nga aw sa yoon dem côté li mu war a amee du ko amee donc loolu lay xaar aussi ci Médina mu nekk un laboratoire mu am un projet porté de développement nag waxuma politique quartier par quartier rue par rue koñ par koñ ñu xam tawat bi tënk ko sur un document ñun ñëpp ñu ànd doon seen surga daw lijjanti ko pour Médina. boole ci plateau tamit. oui non mais benn la Médina Plateau c'est l'arrondissement ñoo bokk benn arrondissement il faut ñu am des entités viables politique moo ñëw rek ñu dagg Médina fii dagg Plateau fii ndax bari na kuy yeewoo Médina Plateau lay xëy bari na kuy xëy Plateau Médina lay fanaan benn peuple la gis nga nawetaan bu amee ni muy neexee noonu nag laa bëggee ñu penser que le développement penser global agir local loolu nag loolay xalaat ñu def ko ba pare et puis ñu nekk des villes man maa ngi ci réfléchir pour faire de Médina et du Plateau des villes smart fa la àddina toll ñun ñooy les voisins du palais lu xew ci àddina ci ñun la war a tàmbalee ci Sénégal rawatina Plateau ak Médina te dinaa ci dox incha allah. monsieur le ministre monsieur l'honorable kaddu gi rafet na ngay député à l'Assemblée nationale bokk ci mouvance présidentielle seen président déclaré le 3 juillet ne ko ne dootul candidat mais ngeen joxoon ko carte blanche mais depuis boobu ba tey kii peine même wala boobu ba tey mënul désigner un candidat lan nga yaakaar lan moo waral loolu. déet ma rectifier la man joxewu ma carte blanche de. député yi demoon assemblée ñi demoon palais président recevoir lan ci laa bokkoon man dama bokk ci parti bu tudd Bokk Gis Gis Pape Diop jiite ko man mënu maa. mais Benno Bokk Yaakaar ngeen jox te nee leen Benno Bokk Yaakaar jox na carte blanche. bokk ba Benno Bokk Yaakaar politiquement c'est important ma leeral ko groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar la bokk assemblée mais Benno Bokk Yaakaar comme entité politique ñun mosuñ cee bokk c'est vrai nous accompagnons la mouvance présidentielle en tant que allié yaakaar naa ni président Macky Sall dina wax ak président Pape Diop luñ déggoo rek ma jàppale leen. mais est-ce que tamit yéen ba tey nuruwul ni kon Pape Diop moom tam wala ñu flaire ni Pape Diop va être candidat également pour la présidentielle 2024. loolu mënu ma cee yàbbi ndax wax lu mu neex wax loo xam waxuma ko déeyuma ko bés bu ma ko waxee am naa fulla ak fayda. mais ni nga waxee ni tamit dañu sentir loolu parce que nee nga Benno Bokk Yaakaar mais tamit ci mun na ni. moom laa wax dama ni la kuy candidat ko dul doon. xamaguma ko sama parti waxagu ci te yoo xam nga ni am naa fit bu toll ni buñ ko waxee mu ñëw wax la ko danaa ko jenceel seen chaîne bi buñ ci waxee yii guñ yàbbiñ ci mais bref li am solo mooy mbooloo mooy doole lu mënti am na nit ñi fàtte seen jëmm te xalaat Sénégal moom mu am solo actuellement ku ne yomb na élection yi ne yomb na yaa ngi nax sa bopp di jaajëfal nag le président de la république moom mi seppi loxoom nii ñaar laa waxoon lay def ca lay yem di ko féliciter ci acte boobu nii warul gën a gore ñi mu àndal ñoom itam ne nit ñi bàyyi mën a gi te xam ne mbir mi ñu ne la c'est une affaire d'équipe ku yaakaar ne yow la lakk nga sa loxo ndax mbir mi dynamique la ku ko comprendre xayrun ku ko comprendre nag politique moom carte sur table rek. mais pour analyser cette lenteur également de désigner un candidat pour la présidentielle 2024 yaakaaroon ne carte blanche boobu Benno Bokk Yaakaar joxoon ko président Macky Sall di ko retirer parce que tamit ku si nekk yaa ngi xool ki ngay àndal tamit le temps file également tamit. candidat wu jëmbe war na mën a candidat Benno Bokk Yaakaar war na mën a génn pour sillonner le Sénégal. non du candidat wu Benno Macky moo téye jeu bi même opposition bi xamuñ ku ñuy yaakaar lool pouvoir gi di xaar ki muy tànn Macky c'est un as de la politique gars yi nag nee nañ ma xaar bi ñu ngi bëgg a toqi na joxoñ waa ji gars yi xool bu leen doyee mooma ñi d'accord ni Macky war moo leen di tànnal ku Macky tànn ñu ànd ak moom. mais yaakaaroon tam ku mu tànn ñeneen concurrent ñooñu tam duñ génn tam jéem présenté wu seen candidature. su fekkee ni ñoom nee nañ Macky seen njiit te jox nañ ko carte blanche gor ca wax ja day dellu siwaat ku defee nee nañ itam soo ko defee moom gor wax boo ko respecté normal boo ko respecté les gens concernés mais en politique lañ nekk. politique du ëmb day xëy rek wasin tout est possible en politique mon maître en politique maître Ablaye Wade il disait on dit jamais en politique kon du ma ne jamais li am solo daal mooy ubbi say bët di xool
jàpp naa ni parrainage le 28 lay tàmbali fii ak balaay 28 nañ gindi gars yi ñu xam candidat yi su ko defee Sénégal yi tànn li am solo rek mooy nañ def une élection transparente ni ñu ñëw ci programme nag te bàyyi tout sauf te ku nekk ñëw wax li nga yéene Sénégal bàyyi Sénégal yi tànn ki gën ci ñoom. Le mot de la fin également pour appeler la jeunesse médinoise autour de l'essentiel. Mais Dakar Médina vous remercie. Vous avez repensé l'information. C'est une information de proximité. C'est une information au quotidien. C'est la quotidiennité de Médina et de Dakar, j'allais dire. Moom ngeen di wane. Xam nga nit pour nga mën a décider il faut avoir la bonne information. Yéen a ngi participer ci éveil des consciences di wax ville de Dakar mairie ministère nañ leen jàppale ci subvention yi parce que yéen a ngi éduquer yéen a ngi sensibiliser financement yi ak accompagnement yi na leen nit ñi gestu te bañ a jël télé yu mag yi rek parce que vous êtes dans les baptêmes vous êtes ci dëj yi yéen a ngi ci ngénte yi c'est ce qu'on appelle une gestion inclusive de l'information di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal Dakar di ko ñaanal Sénégal ndax jàmm ci la lépp xaj